téléspectateurs dégg nañ ko néna gaay li ñuy bañ fi buñ démé feulé mom lañ ko fay def dëgg la néna ma dañuy sang ay xaj dañuy lab doomu toba bi dañ leen di garder dañuy jël tuba xaju toba bi di doxantu ak ñom ñu di leen fay yaangi dëgg lu na lañuy def lo xamanteni amana buñ ko defon fi wërseuk yaatuna alhaji hasan suñu borom ubbil leen seen buntu dëgg la mais dañuy na fi di taamu di bañ di sisu ba ñak boom ñak tien tien gaag lepp ak der ñak lestek bubu ga dem nga ñak la kon liggey daan doole dafa nek farata bo xamanteni oustad pap dinañ ci ñew xamna ci kanam farata la ci bepp doomu adama farata la ci bepp julit tok croiser les bras grand bi pa bi mère bi jappale ñu ñang mais da ngay nek ci dara kula fekk man le pousse bo ñu bogi ci ben lay commencer tay ji amna ño xamna ñu ngi bitim rew yalla dogal na xamnañ ni mu démé sen wursak démé fa non ñu nga tok croiser les bras ñu nga tok amnañ gatché néna ñoy ñibissé ubbi fi sen dara wala jëma gor gor lu ba suñu borom subhanahu wa ta'ala fekkelen ci kon appel la bu ñuy lancer bitim rew neexatul nga tok fa say mbokk yaakar la te bo xeye bo agné do ndekki bo ndekké do rer nga ñibissé jakarlok say mbokk lo am mu neew mu bari nga bokk ak ñom lolu moy ful la moy ngor moy jom way kat ba waxon nako jom moy tukki waye ful la moy Yusuf Ndour moko wax té li ci gëna metti moy ña nek fofu les maisons abandonnées fa lañuy dem di fa dëkk ci di waja daanu nga xamné tubaab soxlaatuñ ko ndax amuñ luñ fayé location té amatuñ fo xamanteni fa lañuy mëna tëdd di fa fanan motax ci kër yoy lañuy dem di fa dëkk loolu aussi ci ci yit ñu ñaan yalla penc mi soppeku wax dëgg yalla ñu ñuy xajo ñoñu waaw di bay di jital alal c'est-à-dire fi bo amul rek kenn la nuyu sax nuyu bu yegg ni makoy waxé xam nga Ladji Hassan taw du ki ëpp alal moy ki ñëk judd rew bi nak lé képp alal moy taw dëgg la dëd way bu ñi def ré ñoo defalé ki fay ki ëpp alal yobbu yaay ak papa makka koku lañu xaar bam ñëw ñu soko joxe turu doom ci légui ëpp nit ki fay judd taxuta nekk taw kër yu bari ki ëpp alal moy taw moy décider donte moy ciat subhanallah loolu motax ñi tukki ñu ci bari tak ñëmé wono ñëw dama dem Suisse ñu nekk moy 12 degré ma gis sénégalais yu dëkk ci hangar bo xamné moy comme seco yi ñi def guerté madame france ñu nekk ci moy 4 moy 5 ma gis sénégalais yo xamné fa dëkk dañuy wacc rot ci robinet bi dugg sangoko allahu akbar ma gis ño xamné bassin bu mag lañu yor di ci soti ndox diko tangal di ci sangu ndax fañu nekk amuñu toilette ma gis ño xamné dañuy tégalé ay matelas buñu xeyé liggéey bu guddé ñu sanni ñi di xaar ñi di xaar ñe liggéey bu fekkenté né amut retraite dang koy wajja dencal limay bañ dal ci modou xam nga moy lan wala fatou moy di liggey ne mbam di yak ne golo très bien.